man la Fatima Babol Diouf nekk représentant au Biolitech ñu ñëw tey jii fii nii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni doon présenter machine bu nga xamante ne dafay def ay opération waaye du n'importe quelle opération bii tey laser lañ leen andil nga xamante ne dina mën a opérer lépp lu jëm ci ay pathologie yu bari muy ay hémorroïdes ay fistules mais aussi ci côté ORL mais ak côté gynéco donc machine boo xamante ne day def lu bari ñu nekk nag ñu nga xamante ne ñu ñoo fi teewal Biolitech laboratoire allemand boobu noonu pour fexe ba nga xamante ne Sénégal hôpitaux yu bari nañu am tey jii nii laser ndax ku ne xam na ne laser moom moo nekk médecine bi nga xamante ne médecine avenir la mooy loo xamante ne fa la médecine war a jëm ñu bàyyi ñu jéem a fexe ba nga xamante ne Sénégal dina avancer trop ci lu jëm ci jumtukaay yu mel noonu. man la docteur Mame Coumba Sarr Niane di ORL ak chirurgienne cervico-faciale fii ci chef de service fii ci hôpital national Matlaboul Fawzeyni de Touba. tey jii li ñu fi dajale mooy lan mooy def formation boo xamante ne ci ay bind la ak ci opération pour matériel boo xamante ne hôpital daf ko jënd maanaam ñu koy wax laser. et loolu ñi ko may mooy sunu partenaires yi notamment représentant Biolitech docteur Foyt moo xam ne moo ñu fournir matériel bi ak seen représentant fii ci Sénégal madame Fatima exclusif ñoo ñu permettre ñu am matériel boobu mais itam dañ ciy indi suñu benn professeur éminent boo xamante ne am na tollu ëpp fukki at ak juróom ci expérience laser professeur Awli moo ñoo jàppale ñu ci former ñu ci théorie bi ak ci partie bi yëpp pour ñu mën a faj sunu maladie loolu dañuy wax ne faj bi moom dañu war a avancer ànd ak moom parce que sunu maladie dañu am devoir jox leen loo xamante ne mooy gën ci ñoom parce que koolee doo ko hospitaliser da nga koy opérer doo ko entrer baax na ci moom koolee da nga koy opérer doo am risque yu yemamaay parce que risque zéro amul fenn chirurgie mais risque yemamaay ak loo xamante ne métti boo xamante ne day wàññeeku avec laser bi loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax et loolu di ci remercier directeur bi par rapport ak matériel bi à l'intermédiaire directeur bi FONSIS ak État du Sénégal notamment ministère de la santé pour loolu parce que suñu mbir mooy lu gën a baax ci matériel ñun waruñu koo jomm fii Sénégal rawatina fii ci Touba donc dañuy gën a avancer ak moom di continuer ak noonu di wax maladie ñun suñu bëgg mooy lan da leen jox loo xamante ne moo gën ci seen faj te laser boobu jëmul si chirurgie générale mi ngi laal ORL laal gynéco neurochirurgie maanaam pratiquement fépp daal ci lu ñu faj daal moom dina ci yëngu peut-être accessoires yi ñoo bokk rek waaye li ñu ci mën a faj yëpp bëri na macha allah tey jii ak chirurgiens généralistes nañ commencé maanaam jël en charge hémorroïdes yi ak fistules yi mais au fur et à mesure ñëpp mën nañ ci opérer jëfandiku ci.